بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. mbokki jullit yi noo ngi sant borom bi subhanahu wa ta'ala di sàkku ci moom dimbal di sàkku ci moom ak njéggal di ko ñaan mu musal ñu sunuy ayu bakkan ak sunuy ñaawteefi jëf di ñaanal yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yal na jàmmi yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam moom ak i saabaam ak ña toppoon ci ginnaawam di jéema teg seen tànk fam ko tegoon di dellu ci jotaay yi ñu amoon ci koor gi doon ci jàngat téere bu màgg bi di manhaji saalikiin lil imaam al allaama abdurrahman as-sa'di rahimahullahu taala ci buntu bi aju ci koor. ci bindu démb bi ñu tàmbali woon ci mbir yi nga xam ne dafay yàqu koor mbir yi nga xam ne dafay yàqu koor borom téere bi jiitaloon ci mbir yi nga xam ne bu amee koor ga dafay daal di yàqu waaye lay war boroom mooy fay bis yooyee la jiital, ndax am na ci yi yàqu koor loo xam ne moom bu amee du fay rekk moom moo koy war, waaye am na leneen lu koy war muy kafaara, dina ñëw ci kanam. waaye mu jiitaloon yi nga xam ne bu amee koor ga dafay yàqu waaye fay bis daf koy war moom aji woor joojee bu weeru koor jeexee mu fay bis boobee. ñu jiitaloon ci li nga xam ne mooy lekk te tey ko mbaa naan te tey ko, ñaareel ba di ki nga xam ne dafa wàccu te tey ko, waaye it ñetteel ba li nga xam ne mooy gàjjulu, ki nga xam ne dafa gàjjulu ñu génn ci moom deret kookee kooram dafay daal di yàqu. ñeenteel ba borom téere bi rahimahullahu taala teg ca ni aw imna'in bi mubashara boobi mooy ñeenteelu mbir nga xam ne borom téere bi tudd na ko fi te muy yàqu koor, te mooy génn gi mani yu di génn ci aji woor ji te teyef waral ko, maanaam bànneexu ba mani yu génn ci boroomam moom mi woor, moo xam bànneexu googee mubashara moo ko waral comme ni ko borom téere bi waxee, te mooy jaxasoo ak soxnaam, jonjoo ak soxnaam ba mani yu génn, bu boobaa koor nga dafay daal di yàqu. walla sax fóon soxnaam, ndax fóon ci cosaanam ci aji woor ji mooy ne dagan na ba mu des ci koo xam ne ragal na ci boppam ne bu fóonee dina yegg fu weesu foofee, rawatina ba dara génn ci moom, bu boobaa moom du dagan ci moom, ndax bu fekkee dara génn na comme ni ñu ko waxee di maniyu, koor ga dafay daal di yàqu suñu Aïcha radiyallahu taala anha soloona xadiis yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan na foon ay soxnaam fekk dafa woor, waaye mu teg sa ne kaana amlakukum li arabihi aw li irbihi, ñaar yépp wér na. mu teg sa ne waaye moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo leen gënoon a mën a téye boppam. kadalika beneen xadis ba ñëw ca waa ji ñëw di sàkku ci moom ndigal ngir jonjoog soxnaam, yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jox ko ci ndigal. keneen ñëw sàkku ci moom ndigal loolee, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam joxu ko ci ndigal, maanaam tere ko. bañ ko laajee fekk ka njëkkoon a ñëw ki mu jox ndigal mag la, maanaam ku magal la, keneen ka jeune la, xale la, yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tere ko. ci la boroom xam-xam yi waxee ne ki nga xam ne ragal na ci boppam, maanaam mënta téye boppam, bu jonjoo ak soxnaam mbaa mu fóon ko mbaa mu jaxasoog moom, dootul mën a téye boppam, mën naa yegg fa lañ ko tere, mbaa sax am lu génn ci moom mu di maniyu, bu boobaa koor ga dafay daal di yàqu. bu boobaa loolee kookee du ko def, des ko koy tere. waaye ki nga xam ne nii am na kóolite ak yaqiin ci boppam ne mën na bañ a yegg foofee,
boobaa jonjoo ak soxnaam mbaa foon ko ñu ne dara new si. waaye ci gàttal aji woor ji war naa sàmm boppam ci loolee balaa muy yegg ci lii nga xam ne wax nañ ko fii te mu yàqu koor te mooy al imna te lépp loo xam ne tayee fa ko waral ci génne maniyu ci bànneex maniyu saa su génnee te bànneex waral ko ci ak tayeef koor ga dafay daal di yàqu. ba lii ñuy tuddee mballu te muy lu xaraam sax même lu dul ci weeru koor di masturbation nga xam ne dafa xaraam même bu dul weeru koor bu fekkee aji woor ji seytaane daf ka mën ba mu tàbbi si na xam ne kooram yàqu na, dafay yàqu koor ndax génnee maniyu la ci ak tayeef te bànneex waral ko. bu boobaa koor ga dafay daal di yàqu, fay bis daf koy daal di war bu weeru koor jeexee. amma lii ñuy tuddee almadiyu te mu xaw a niroog maniyu waaye du maniyu, du muy ndox encore muy génn ci góor bànneex di ko waral, waaye liy différence am ak maniyu mooy maniyu moom buy génn doole lay génnee, waaye madiyu moom mën naa génn te boromam sax du ko yëg. loolee li wér ci waxi borom xam-xam yi mooy ne du yàqu koor. kadalika nit ki bu fekkee dafa nelaw ba mu nelawee mu dal di gént, bi mu yeewoo mu yëg ne am na lu génn ci moom, li ñuy tuddee gént, même bu dee maniyu la foofee du yàqu koor. li ñuy tuddee al ixtilaam mooy bu fekkee aji woo ji dafa nelaw, bi mu nelawee ci la géntee, bi mu yeewoo mu yëg ne moom am na lu génn ci moom, moo xam góor la wala jigéen, bu boobaa koor ga du yàqu. waaye li yàqu koor mooy la ñu jiital ci génne maniyu ci ak tayeef, maanaam maniyu génn te bànneex waral ko ci kaw ak tayeef. nit ki nga xam ne dafa jonjoog soxnaam mbaa mu koy foon wala mu yegg ak moom foo xam ne maniyu daf say génn, bu boobaa koor ga dafay daal di yàqu. kon loolee mooy aw imna'in bi mubashara. borom téere bi dal di ci teg beneen mbir te mooy mbir mi gën a màgg ci yàq koor. mu ne illa man aftara bi jimaa'in, kon mën nañu wax ne jeexal nañ mbir yi nga xam ne bu amee koor ga dafay daal di yàqu. fay bis moom moo koy war benn bis. dina dugg nag ci mbir moo xam ne du fay rekk moom moo koy war, waaye dafa am yeneeni mbir yuy tegu ci kawam, yuy gàllu ci kawam, ñu koy tuddee kafaara. mu ne illa man aftara bi jimaa'in, lu dul ki nga xam ne moom kooram dafa yàqu kooram ci ak jote ak soxnaam. jimaa maanaam jote ak soxnaam, bu boobaa mu ne fa innahu yaqdi, la koy war mooy dafay fay bis boobee ba noppi, wa yu'tiqu raqaba, du fay rek moom moo koy war, waaye kafaara jotu daf koy war. jotu ci mbir mu màgg moomee mu def ci bëccëg weeru koor, te jotu googee ci anam gi lay amee, imma mu goreel jaam bu fekkee fa mu nekk am na jaam, wala mën naa goreel jaam, bu boobaa loolee farata la ci kawam. fa in lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabi'ayn, bu fekkee ne nag fa mu nekk amul jaam wala mënta goreel jaam, boobaa daf koy war woor ñaari weer yu tegaloo te du dog ci diggante bi, te tegu ko ci ngànt. maanaam ñaari weer yoo xam ne dafay woor, du dog benn bis te teguwul ci ngànt. bu fekkee daf saa dog ci diggante bi te teguwul ci ngànt, dafay commencé waat à zéro, maanaam dafay commencé waat woor 60 jours yoo xam ne du dog. loolee di lu tar loo xam ne yàlla subhanahu wa ta'ala mi ngi ko teg ci kaw ki nga xam ne dafa sëy ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor, mu di lu màgg. kon bu demee ba loola amul, mënu ko, fa in lam yastati', bu dee mënul loolu, maanaam kàttanam mayu ko loolu ak wéram wala yu mel noonu nga xam ne daal am na ci ngànt, fa it'aamu 60 miskina, bu boobaa dafay leel juróom benn fukki miskin, maanaam 60 miskin yoo xam ne da leen di leel. te leel comme niñ ko waxee woon ci bind yi weesu, mooy miskin bu nekk dana ko jox li ñuy tuddee mudd, te mooy xaaju kilo di liibar, di demi kilo ci ñam woo xam ne
waa dëkk ba moom la ñuy dundee dana ko jox miskin moo xam dafa dajale 60 miskin jox leen ko wala dafa natt luy tolloog 60 miskin mën a jëfandikoo mu jox ko benn miskin wala ñaar wala yu mel noone. ci gàttal loolee moo di kafaara. loolee la see tegtal mooy xadis ba ñëw di xadis abi hurayra di xadis bu wér boo xam ne al imam al buxaari ak al imam muslim soloo nañ ko mu di xadis bu wér. yenente bi sallallahu alayhi wa sallam abu hurayra nettali ne benn waaye daf ko mës a dikkal waaja ba mu dikkee naan halaktu ya rasulallah man day alkuna yow ki yàlla yónni. yenente bi ne ko waaw lu la alak mu ne ko man day dama joteeg sama soxna ci weeru koor. yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax am nga jaam boo mën a goreel mu ne ko déet xawma ko de. mu ne ko ndax mën ngaa woor ñaari weer yu tegaloo. waa ji ne ko déedéet. mu ne ko ndax mën nga leel juróom-benn fukki miskin. waa ji ne ko déet. bi mu waxee loolu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di noppi. waa ji daal di toog. ñu toog as diir am ku indil yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ab sarax boo xam ne tàndarma la woon ju bari. yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy jël jox waa ji ne ko jëlal tàndarma ji nga dem saraxe ji ko. waa ji ne ko ndax ma sarax ko ku ma gën a ñàkk man. mais ne waa ji moom moo gënoon a ñàkk fa mu nekkoon. yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waa ji ne ko fa ma dëkk lay but ba but man maa fa gën a ñàkk. yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ree ne ko jël ko nga yóbbul ko sa waa kër. ci xadis boobee mooy cosaan ci ki nga xam ne dafa dog ci weeru koor te la waral dogga mooy jote gu mu joteeg soxnaam. lii mooy kafaara gi ci borom bi subhanahu wa ta'ala teg. kafaara googee nag comme ni ko borom xam-xam yi waxee nii yenente bi sallallahu alayhi wa sallam teglee ko noonu lay tegaloo. amul tànneef. nit ki la sa jiitu mooy def na bàkkaar bu rëy dafa war a tuub dellu ci yàlla subhanahu wa ta'ala comme ni mu leeree ci waa ji ba mu ñëwee ne alkuna. lu tax mu ne alkuna ndax dafa def njombe dafa def lu rëy te mooy joteeg soxnaam ci bëccëgu weeru koor. kon loolu mooy ne bàkkaar la daf saa war a tuub ndax def na lu rëy. ñaareel ba mooy mu daldi fay bis boobee bis bu weeru koor jeexee bis boobee da koy fay. ñetteel ba kafaara tegu na ci kawam muy jotu dafa war a jotu gi nag nii xadis bi tegalee ko noonu lay tegaloo. amul tànneef ba sa jiitu mooy goreel jaam. bu fekkee moom amul jaam bu mu goreel mënta goreel jaam woor ñaari weer yi farata la ci moom. ñaari weer lay woor bu weeru koor jeexee. ñaari weer yoo xam ne daf koy lëkkale du dog benn bis ci diggante bi. bis boo xamee ne dog na te teguwul ci ak ngànt tayeef mu dog dafay commencer wat à zéro. amma nag bu fekkee dog googee ci ngànt la tegu comme jigéen ji gis baax ci diggante bi wala moom mi nga xamee ne moo doon woor bu dee góor la dem ba tële ci diggante bi feebar dab ko ci mbaa lépp loo xam ne day waral dog te mu am ci ngànt bu boobaa bu loola jeexee ngànt loolu bu jeexee dafay continuer kooram ci noonee ñu ko waxee ci tegle ko. bu demee nag ba loolee lépp mënu ko woor gi ci lay doog a leel gi mooy comme niñ ko waxee juróom benn fukki miskin yoo xam ne da leen di leel. miskin bu ne mu jox ko mudd. loolee mooy kafaara gi yàlla subhanahu wa ta'ala teg ci ki nga xam ne dafa dog ci bëccëgu weeru koor te la waral dog gi mooy jote gu mu joteeg soxnaam. mu di la sa gën a màgg kon ci mbir yi nga xam ne dafay dogloo nit. ci bind yi dañoo incha allah ñu wëy ba léegi ci mbir yooye nga xam ne dafay yàqu koor. wallahu ta'ala a'lam. sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.